Balcom, Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. Amis très chers internautes, j'espère que vous allez bien, que tout se passe bien. Bienvenue sur Balcom. Merci d'abonner, merci de partager notre travail. Nigri Doudou Youken, nous continuons avec tout le monde. Amna Nyumbekte, Bane, contentement de vous retrouver, amis très chers internautes, un peu partout. Bienvenue. On va parler de la situation de notre chère région Djourbel. Une situation vraiment déplorée pour la population djourbeloise, mais particulièrement ci côté bi nga xamantene ni fi ñu ñew tay nga xamné say bu tawé dañuy gis ni day fay am ay inondation yo xamantene ni arrangé wut ñi nga xamantene ñom ñoy way liggéey kat yi ay gorgorlu kat yo xamné say bu ñu xey ñew ci seen bërebu liggéey kay tabu tawé amna ci ño xamné sax dañuy tej seen ay place. Je vous laisser regarder les images ngén mëna dem ngén xol image yi nga xamantene ni mom mo am actuellement filé ndax la route boulevard Elimanel Fall tay jilé tali bi amna auto yo xamantene ni amnañu problème jall Jakarta mani ndax li nga xamantene ni mom modi ndox bu len bana permettre ndox bo xamantene ni mbok yi daf len dal di bloquer. Il y a un des entrepreneurs yi nga xamantene tay ñun fekk nañu ko fi ci place am tay amna problème sax client yi pour ñu mëna am accès ci bir place am, mais aussi non la ñeneen aussi amé ay problème jokolante ak seen ay client liko waral moy ndox bi nga xamantene actuellement mi ngi filé kaggu ñu ngi lay nuyu PDG Balcom tay ñi ngi filé sa place, mais gis nañu ni seen borobu liggéey kay tay am nañu vraiment problème sax pour est-ce qu'il filé nga xamantene ni mom moy tay sa borobu liggéey kay. Ma ngi lay bayyi nga nuyu ak ami très cher internet yi nga xam ñoo ñu sétan ci Balcom. DJ ma ngi lay fay di la nuyu bu baax di la wax dalal ak jamm comme ni ma dalalé. Donc comme ni ko waxé rek man la kaggu PDG Balcom di wax ci situation dëkk bi comme ni ko DJ waxé moy jafé jafé ñu fi dund tay nak dañuy wax ci waxnako légui ci début ay cadeau moy ndox mi nga xamni mo ngi barré boulevard Elimanel Fall. Donc heure bu tawé dañuy gis né day taaba kenn du fi mëna jaar té wax dëgg fi Yalla fo xamné tali la wara am ay canalisation bu tawé ndox mi dans 30 minutes warna mëna dem, mais buñ ko fi jëlé wu du fi joggé té muy nek lo xamanteni situation bu ñuy dépp bu déplorable bo xamanteni mo ngi empêcher à ce que ñu liggéey normalement. Est ce que nekul aussi sen faute yeen yi nga xamni yeenay liggéey fi parce que yeenay faral di xey di ñew filé ta navette bi gis nañu ne amna yenen taw yu fi jota jaar ndax doxun ngeen les démarches qu'il faut pour que ñu mënon na télé jog ci li nga xamantene ni mom modi lu ni mel. Wa lool def nañ ko parce que maire bi recevoir na ñi nga xamni ñom ñoo nekk ci ri bi ñu wax ak mom wax leen lim leen di wax, mais ba légui phrase dal di xade na ni ko olof di waxe gisunu dara parce que yemul rek ci taw bi parce que taw bi peut être navette la pare mën nañ leg mu jeex mën nañ bu tay bu fi amé quelques jours mën na dem, mais ba légui lamp yi nga xamné mom mo jaar ci boulevard Elimanel Fall lu upp 50 wala 60 atelier ñu ngi fi di fi xey chaque jour. Donc lamp yi mënul tak ñun ñu amatuñ ben sécurité ci li nga xamné moy bu guddé buñu xasse ba wacc té suñu ay place parce que gisatuñ lumière amu fi dara amu fi, même ñun ñi nek fi yeb buñu talé suñu ay lamp buñu atelier tam tax mu leer té porte lamp yaang fi taxaw war nañ ko mëna taal, mais wax nañ ba son dem nañ fa ñaar yoon maire bi wax na mais ba légui ben lamp taku fi ndox mi bu tawé fi lay taa. Est-ce que aussi yeen li ngeen wara fay en tant que des citoyens mais en tant que des travailleurs yeen ngi depo ak norme yi nga xamantene ni tay mom la liggey kat wara depol ci li jëm ci li nga xamantene ni mom moy gafa kak kilifa gi. Wa bo beugé man na la gënal ay reçu yo xamne dañ ko fay at pendant at lo xamne mom lañ warlo ak maire bi da sax fay ni ma ñu fay li nga xamne mom lañ warlo ak ki nga xamne mom magasin yi. Kon donc ñu ngi def ñun li ñu wara def té nekkunu ñu wacc mbéré mi nekkunu du waxu nekkunu di yaq, mais jaar nañ fi wara jaar muy wax ko ki nga xamne mom moy yirif commune bi muy le maire Malick Fall, mais ba légui ni gisagun dara. Lan nga japp ne mom mo indi problème bi ni mel ak ban solution mom nga japp ne tay bu ko maire bi tegon li lé nga xamantene ni mom moy ndox mi nga xamne daf leen di permettre ngeen baña mëna liggéey parce que tay buñu waxé liggéey kat day ubi place am tok, mais client bi pour mu mëna ñëw ci yow fo jaar mu am fu mu mëna jaar, mais gis nañ ne fi ya trop d'eau fi ndox bi bari na bari go xamantene ni client bi même bu tollé fele sax bu séné bi lé ndox non du mëna ñëw fi. Wa mais safara ko yomb na canal ay canal amna ci dëkk bi xeyna donc nañu ubi canal baye canal mu pompe normal buñu dem ba canal fess ñu xamal population bi canal fess ñu muñ, mais canal li du fess kenn du amul suivi ci liggéey biñu liggéey ndox yi di fi ta amul ben jariñ. La solution yi moy ñu baye canal li ubi ko bu tawate ñu baye canal ubi ko ndox mi jallu dem té ñuk ci wut ay canal yu bax wut ay bassin de rotation bassin yo xamanteni ne mëna accueillir ndox mi parce que jurwal yaatu te bëru na espace. Kon nañ na maire bi taxaw ci loolu bu fekkee day collaborer ak gouvernement bi xawma, mais ñu defal nañu loo xamanteni ni taw warul tere liggéey nit inondation warul tere liggéey nit parce que yeneen pays ñu ngi koy gis buy taw nit ñi dañuy conditionner ay activité, mais lu bon wala liggéey bu boo xamanteni ni àggul boo xamanteni ni commune bi mu ngi koy def wala état bi mu ngi koy def ci région yi moom moo tax heure bu tawee nit ñi nekk ci ay inondation yoo xamanteni mën naa ñàkk. Mais akago on voit que y a beaucoup d'autorité à Djourbel hein tay dañu koy wax buñu waxe Djourbel bari na ñoo xamanteni ni suba na li leen gis ñuy déambuler ci les rues
pendant les élections, mais après, du am ben suivi ci li nga xamantene ni mom lañuy wax Djourbel Waye lool nayo nan nga ko gisé wa mais lool moy que Djourbel Waye ño wara yewu rek mais malheureusement ku wi nelaw mom donc boko yew mu bañ mu yew ba xol tudat mëno ci dara gaay dekké nañu wax que ni autorité yek politiciens yi heure bu campagne amé ñuy wacc ci mbéd mi am jot ba bëgg dé vikeno vikeni ñu fi guddii duñ nelaw ku ñew ñu recevoir la élection yi jallé doto leen gis ñom ño wara yew ni ñi dañ leen nax sax instant buñ wax bu kenn and ak ben politicien mais nañ xam fi suñu intérêt nek intérêt wu dëkk bi ñu and ak ñoo ba buñ leen falé wala buñ leen joxé ay ndomba tank dëkk bi mën tay gis seen bop parce que avancement wu dëkk bi moy avancement wu nit ñi parce que politicien buñ fi fal après buñ paré jox la sa ndomba tank teud nga Dakar wala nga nek sa bop ku lay wo téléphone do la jël ku la message ati do ko tontu jafé jafé ak sa yoon nekatu ci té da ngay digé bay bëgg dé mais loolu la population ñom ñoo ci wara yew man duma politicien ñoo def fuud dé ñom ñu ngi ci seen rôle moy nax askan bi mais askal ñoo wara yewu ne kenn dootu ñu nax voilà donc mi ngi nona situation bo xamantene actuellement mi ngi filé ci diwanu Djourbel Label je dirais pas boulevard Eli Manuel Fall tout simplement mais bari na ci ay gox goxan yo xamantene ni tay yang fay dem Jakarta mané sang yek na ci ben nonu lañ ko jambaté taxi man parce que ñom sen matériel bi nga xamantene ni mom lañuy xey di war moy li leen di dundal donc kon lolu su yaxo itam da fay indi li nga xamantene ni mom modi ak jexantal yo xamantene du leen arranger parce que sa machine nga yor ko ba mu yakku lu doy war la ñi aussi yor seen ay place donc dañu obligé ñen ñi diko tejj ñen ñi dañuy tok ba ngon jot duñu gis li nga xamantene ni mom moy ay client donc kago situation bi ñoko gisando tay ñew nañu fi gis nañu complication bi lan moy nek message bi ngay lancer à l'endroit des autorités mais particulièrement maire Djourbel bi nga xamantene ni mom moy seen kilifa ki ci bërepp bi waaw directement moy ñaari message lay do nak moy population bi ñu jug jël sen ay destin ni nga amé parce que xamna ñom lepp luñu situation buñu mëni dund ñom ñokoy dund kon solution buñu mëna am ci ñom lay commencé ba paré maire bi nak dañ ko fal pour mu défar dëkk bi je pense que boné jox la ma défar ñu jox la lu mat yalla rek moko mëne mais nga gor gor bañ xamna ñuy gor parce que tay bu taal lampe yi ñu xey mu fay dañ ah maire bi ka taal lampe yi tay bu taxawon ci inondation yi canal yi ñu ubbi ko mu pompe canal fess dañ ah maire bi ka ubbi won canal mais canal fess lolu kenn mënu ci xass nit mais défo dara jémo dara donc je pense que ni mom mo wara bañ lool wala mom mo wara rus lool ñu ngi koy won nak message ñu koy lancer moy ask que mu gor golu ci yitey population bu Djourbel gën ci taxaw ba nga xamanteni ni kenn du am luñ koy jamé parce que buñ né wax nañ ko ba paré mo né dina ñëw talam wala nañ taxaw pour ñu tal lamp yi bo ba légui talu ñu ay lamp sa dik moy jëm ci dara ñun bañu ñu jënd ay lamp sax ñun ñu nekk ci rue bi ko rue jënd ay lamp mom mu wo électricien maire bi ñu ñëw ñu montel ñuko bañu ñu loolu mais jëmul dara waxuñu ben solution bo xamanteni mën nañ ko japp tamit moy que ni bëggul def dara liñ koy wax dal moy na jëm quoi parce que dañ ko fay tek pour muy défar mu mat nak yalla moko mën mais na jëm kën dalay katanam quoi ñu bayila nga taggo ak mbokk yi très cher internet yi nga xamanteni ñu gungé ci Bawalcom wa di la remercier rek ci opportunité bi nga ñu may ask que ñu mëna wax jafé yi nga xamanteni situation Djourbel ñu koy dund et que xamna yenen numéro nañ top parce que du inondation rek du électricité am yenen sujet yo xamanteni ay jafé yo xamné Djourbel ñu koy dund té war na ci mëna gëna waxtaan di wax ni abonné gul ask ñu dem abonné ji rek dolel sen bi nga xamné sen frère moko mom sen dom moko mom yeen wa Djourbel yeen ko mom abonné len bës cloche de notification bi di suivre vidéo yi bu ngeen amé ay idée wala ay critique wala ay conseil yu ngeen yi jox mën ngeen ko def ci commentaire yi suñu nos portes sont grandement ouvertes ñu ngi xaar lepp merci beaucoup DJ voilà ami très cher entourno nous étions en compagnie du DG Bawalcom à l'occurrence Kagou le Bawal ñepp xamné il est un pur Bawal qui aime la région de Djourbel bëgguko safoko mo tax lepp lu muy def rek def nan Bawal kon nak chaîne bi lé di Bawalcom war nañu ci mëna japp il y a pas longtemps on a créé ben concept bo xamanté ça permet aux entrepreneurs noné itam lañu ko fassiyéné amalé ci yénéni émission yo xamné daf leen di gungé rien que pour vous servir mais l'émission très cher internet jox leen di dajé ci benen numéro ci bir Bawalcom partager abonner ça fait bosser notre chaîne dira ngeen def Bawalcom pour avoir une bonne communication Bawalcom bienvenue chez vous.